alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Mouhamadou Fadal Fall di kenn ci jëwriñ yi ñu ngi lay ziar bu baax di la jaajëfal yaag équipe bi nga àndal yëpp di santaat yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moom mi nu may ñu fekke bis bi nga xam ne ñu ngi ko doon waajal doon ko waaj ci waajtaay woo xamante ni képp kuy liggéeyal seexul xaddiim ci waajtaayu alquran ak xasida ak salaatu ala nabi lañ ko doon waaje ba agsi fii muy bis boo xamante ni benn bis te ci bis yi di bis boo xam ne jàmbaari soxna jaara yi dañ koy taxawal tudde ko waajtaayu poroxaan waaye di ci feddali suñu jaayante ak soxna jaariyatullaahi maam Mariama ci jaayante gi nga xamante ni jaayante nañ ko fee ca daaray poroxaan ji ci ginnaaw ndigalu sëñ Isaaxa Mbàkke muy tabax fa ay bâtiment yu mag ngir yàqali jàngukaay ba ak maanaam turandoo soxna jaara ya fa nekk ñu nekk ci condition yoo xamante ni dana méngoog jamono te duñ ñee seen benn nawle ñu nekkoon ci waajtaay yi nag ni ñu baaxoo waajtaay bis ginnaaw bi ñu lay taayee alxuraan ak xasida ndax ba nu jàppee poroxaan ba léegi sëriñ daara yaa ngi jàng alxuraan di jàng xasida di ko def addiyee soxna maam jaaratullaahi maam Mariama jëwriñ nag ni ñu ko baaxoo def mooy ñu ngi doon amal ay réunion waxtu wu nekk guddi ak bëccëg yéen ñi ñu ngi ko doon def réunion à distance di ko def ci whatsapp bi ngir sottante xalaat ak nu ñu nose bis bi ba mu jag loola nag mel na amal nañ ci waajtaay yu am solo ndax kat dañoo gis ni fañ ko daan defee muy Masalik yàlla dogal na tey dañ ko andi ci foire bi lañ ko andi ngir yaatal ñu andi ko ci salle bu mag salle unité africain mbooloo mu bëri war fee tase jëwriñ ne xalaat ni loola kat ngir ñu réussir ko mooy faw ñuy daje di waxtaan ak nu ñu nose bis bi organisation bi nag séddale nañ ko ci mboolem jëwriñ yi kenn ku nekk am na jëwriñ yoo xamante ni ñoom lañ teg ci bopp ba ngir ñu yor loola ku ci mel ni soxna Aïssatou Diouf ak sëñ Fallou Fall lépp luy charte de communication ñoom lañ ko sasoon bu dee lu jëm ci wàllu organisation bi ci biir salle bi ku ci mel ni sëñ Ablaye Diop Serigne Salihou Kayra Serigne Maam Aslo ak Baye Dawru Jong ñooñu lañ yoxoon ngir loolu ñoom sëñ Basiru ña nga nee ca carte ya ñoom soxna Yacine Ka ña nga nee ca taabalu jaayante ba man mii di wax ak yéen it man la ñu dénk lépp lu jëm ci protocole soxna jaara ak li ko jige ak lépp loo xamante ni rek luy tax bis bi jag la loola man lañ ko dénk sëñ Abdoulaye Diakhoumpa tamit mi ngi noonu ak ñu ngi koy ziare baax di ziare mboolem waa daaray Poroxaan ja ci njiital sëñ Abo Madiana Jaxate waaye soxna maa Awa Dem ak sëñ Abdoulaye Diakhoumpa mii leen fi teewal sëñ Fallou loolu daal lañ nekk ci waajtaay wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Naar Diène